wane yàpp yokku na fii amul Gambia fii ren lan daan jaayee yàpp balaa korité moom la ñoo jaay yàpp ba tey 350 benn yàpp yokkuwut fi li yokk maalo bi nag du Gambia fañ koy jëlee la Adama Barrow na jël na ay jéego pour ñu bay maalo ci réew mi natt nañ tool yi ñii commencé nañ boo leen demee Amidou Dia tey machine yi mu ngay fay $1 million aidé pour cléa toolam bi tey ñaani ja président Barrow joxe na ko CRR South président Barrow joxoon ministre of agriculture baa ngi toog Gaypa mu ngi toog ministre bi of trade ak chief of staff office of the president ñi si liggéey yëpp tool yi yëpp defar nañ ko ñu ngee pare pour dem bay maalo balaa déwén waxtu wii buñ daan order 50 baag dinañ order 25 beneen 25 bi fii lañ koy defaree si réew mi lekk ko ma ne mbay liggéey moo ñu mun a génnee price bu seer du toog di jàmbat di wax ci rajo yi na réew mi jóg ñu liggéey na leen jot ñu liggéey su ko defee la ñu liggéey bu ñoree ñu yombal ko suñ nit ñi dafa am lu ma leen di wax saako dugub fii lañ koy bayee du fii lañ koy bayee saako ceeb fay lañ koy bayee di indi saako dugub benn price yi ñaari saako ceeb koo leen di sikk ñun ñu ko bay buñ koy def tamul price fa nga koy jëlee koy sikk am na ko fi wax léegi ci waxkat ne nañ gëstuwaat nit ñi buñ defaree dara xam ni tam nit ñi la ñoo liggéeyal aduna kenn mënu koo jeexal benn bés ñu am yërmande ci mbooloo mi loolu Adama Barrow mënu ci dara lam man nag def na ko jël na jéego yëpp pour ñu bay ci réew mi liñ fee bay ñu ko fee lekkee wàññi importation bill waaye bu nit ñi liggéeyu loolu kenn dara du ko sottal tey jii suñu réew mi soo buggee maçon amu fi tey jii suñu réew mi métier yu bari suñ nit ñi nanguñ koo def amu fi dañoo indi Ghanaians Nigerians tey Sierra Leone Guinée Conakry ak yeneen réew yi ñu war ñoo fay liggéey ñun suñu xale yi parewuñ koo jàng parewuñ ku jàng métier benn at bàyyi métier doo ko jàng si benn at dangay muñ nangoo nekk taalibe nga jàng métier mu mokk nga jëriñoo ko réew mi njëriñoo ko ñu suñu réew mi jëm kanam nañ ñaax xale yi itam gën leen naa yee jàngal leen ñu yee leen ñu xam ne suñu réew mi ñun ñoo ko bokk kenn mënu si dara su ko defee ñun ñëpp ñu mën koy bokk balaa maa daan suma kàddu nag xam naa ne wax ji gudd na tuuti waaye dafa am tuuti rek ma ñambas ci lii nee na affaire yi trafic dégg la trafic waaye na ngeen xam ne ñu ngi liggéey yoon yi pareegu yoon booy liggéey pareegu trafic dana jaxasoo di parce que am na fooy jaar dañ la fay tere am na foo war a dugg ñu la tere la fa trafic foog mu jaxasoo is normal ku bugg lu baax am lu métti tuuti nañ leen ñu ko muñ trafic bi police yi ñu ngi def seen kenn lay kattan te bu liggéey yi paree di ngeen gis ne trafic bi tane na président Barrow mu ngi tabax yoon buy jógee fii dem ba abu ko bypass Sting Corner dem ba abu ko mu ngi koy pare pour start yoon boobu ngeen xam ne bon trafic jam wàññeeku na ci réew mi nit ñi nag dañ impatient indiscipline bari na ci trafic bi da ngay gis ku war a jaar fii gaaw kale boo waxee mu saaga la de ñun dañooy saaga toujours boo ubbee weer bi gis borom mooy baalal ma xaw ma woon ne yow la moom la ñoo dundee waaye nag réew moo mel noonu parce que nit ñi mënuñu am discipline waaye police lépp luñ man ñu ngi koy def te xamal ne police yi bariwuñu resources réew mi amul xaalis amul alal pexe lañ koy doxalee ba Adama Barrow toogee ba tey projet si moo liggéey 90% yëpp xaalis Gambia bu mobilise la moo tax ñu naan nit ñi dañoo fayeeku taxe bi dafa seer taxe bi seer na waaye taxe bi mu ngay jur njëriñ ndax ñu ngay gis yoon yu baax yi lopitaan yu baax yi liggéeykaay yu baax yi loolu ndax taxe boo ko waral taxe boobu ñu daan jël buy kasara ci loxo nit ñi tey moom la ñoo jël muy njëriñ nit ñi bon nañ la ñu jàppalante ñun ñëpp xam ne nag jafe-jafe dana am sooy liggéey di ut parce que loolu ni Banjul sax bañ koo liggéey amoon na da ngaa ñëw beneen ñooy la ñu ngi bloc yoon bi da nga am pour jaar feneen loolu moo waral waaye man gëm naa ne ñu ngi def lu ñu man balaa maa daan suma kàddu nag dafa am loo xam ne lu am solo la ku ñu saaga dinañ la saaga fii toog fii di xas Adama Barrow xas nguuram bi dinañ la xas dinañ la ko dellu na leer yaa moom sa pen yaa moom sa microphone waaye ñu ñoo moom suñu bopp ragaluñ microphone ragaluñ fi benn pen. am na yim wax yoo xam ne man ànd naa ci waaye gis nga politicien u Gambie ba mu daj man Hamad Ba moo ci gën a xiim bi ko nguur gi falee ba léegi dafa mel ni réew mi léppay dox loo wax rek mu ne jël nañ jéego xam naa ne seen jéego yéex na de biñ toogee ba léegi ñu ngi ci jël jéego ñun dara gisaguñ ko ñun li muy wax moom sax gëmu ko
Amat Bah bu Iblis jëloon réew mi sax mu ànd ak moom farul fenn furul ci poosam. man ay waxi politicien moom théâtre rek la may saf mbal gi lañ war a ba liggéey nit ñi gis ñun duñ ay dof. nguur gi dimbale seen bopp moo leen gën a ñor dimbale Gambia. li mu wax fii li ci ëpp du dëgg. taxe bi cher gim cher day risol lañ ci gisul. bu ngeen sàccee ba réew mi xamatul xaalis ngeen ñëw taxe ñu ko. te ku ko wax ngeen mer. man de danaa ko wax. tali yu baax yooyu ngay wax li ngeen ci jot a def xaaya bi fañ leen ko xabal. réew mi xaaya newu fi parce que yëpp yéen a ko lekk. bu fekkoon newu leen ay dëmm. OIC bi waroon naa ceeñ Gambia. waaye bugge ba dof. man bi ci Lamin Sànni génnee loxoom laa xam ne liggéey bi du xàgg. yéen mënu leen a def dara loo xam ne 100% réew mi ngeen ko defal te lekku leen si. loolu ngeen koo tële. ba pare paray si yàpp wu nga tudd ci laa bugg a ñëw. ndax man ku ma xam war ngaa xam ni ma mel ak yàpp. li nga wax si njëg li du dëgg. romb na ko yàgg na. yéen ngeen a xamee réew te xamul leen lu nit ñi di daj. politicien buy wax dëgg. bi Khalifa Sall baxee la gëj Gambia. ñoxor xopp politicien yi ne fi ku la ci dëgg. fay mel ni cagabu la ne waajin la rek. man kero bi Modou Sabally demee NPP laa raxasu ci politicien man. booy bi lu ne la daan yekk Barrow ak gaayam yi. léegi diggante bi nii si saa si nguur gi xamatu sikk. bi lay xaalis sa foor. kero ma dégg mu ne yuut si kontaan nañ. yow yaa fi gis yuut si kontaan. ay boo yuy dem di dee si ndox mi nuru na la mbégte. yow ak docteur Soumaïla Cissé bi ngeen bokkee NPP ba léegi ngeen a rakkaaju. te nguur gi léegi nongu wuñ ci fal. jox ko oto ak xaalis mbàq wi commencé rëy. man xawma lu ngeen joteeg biir. ku ñëw rek aso bi ak président mbàq wu rëy di xëbari. réew mu ngeen dem meeting di fa nelaw di ñu teg gàcce. fiix ba nëb. xam naa ne seen xel dal na de. ñu xeen leen lu toll ni réew. ngeen yomba jeexoo noonu ci ay kilifa. ñun xawma dañ dof wala bëgguñ lu baax. réew mu ndaw mii buñ ko tegoon ci loxo yu xóor. tuwaat fa kal la duñ ñee kenn. waaye fii lu ne ngeen jël rek def ko yi fu xeet ak làkk. Modou Sabally suma oncle la. kële naan président Barrow suma ex yaay la. gis nga réew njub moo ko mën a yóbbu. boo xamee xam-xam te mën a duul ak sàcc duñ dem fenn. moto yu cher yi ngeen di jënd di ko fuwelee suñ xaalis. projet bu ne nga ne danga ci am kickbacks. sàcc ay millions ngeen audit mu feeñ te dara du ci génn. ñuy xëy di liggéey mel ni dara xewut. réew mu serious mu bëgg a jëm kanam dana mel noonu. lu tubaab naan accountability moo amul ci nguur gi. moo tax ku ne di def lu ko saf. bu fekkee ne yéen ay dof ngeen 2026 seen per yi roof leen ko fi ngeen ko roofoon. buñ commencé di xañee suuf di ngeen xam lu coono di nuru. keroon nee naa leen benn ndeyi nonsense duma ko fi jël man. nguur gi seen njubadi gi yépp man taaxuraan danaa ko waxtaanee. loolu doo nga ma xëndi si Yuusuf bi. gannaaw loolu nag ndaanaan yu mag ya ca helpdesk Gambia ñoo ma yónni. nee nañ ma fàttali leen ne réew mi loo fi soxla si goods and service ñàkk leen a kool moo la ko teree xam. bu dara ñëwee sa xel nga bëgg ko koolal ñu xëndil la ko. loolu kay xanaa yomb na. enquiries bi laajuñ la ci dërëm. yow téléphoneel rek wax li nga bëgg. man de xam naa ne maa ngi ci bànneexu. fu mu ne nii dematuma fenn. mbiskit sax bu ma ko bëggee su ma néeg lay ràccu téléphone mu fekk ma fa. xam nga lu nasaraan naan soft life. loolu lay dund ak helpdesk. boo bëggee noppalu defal ni man del call nomba yaa ngi noonu. ku bëgg a génn it amoo sa moto bopp. taxi service am nañ ko. yomb ba saxe nag ñeent fukki dërëm $40 la price bi tàmbale. boo leen koolee 30 minutes balaa ngaa génn. boo génnee taxi baa sa buntu kër. leneen loo mën a soxla yi noonu lay demee yow koolal rek. nomba yooyu ngay séef loo soxla xoote ñu fajal la sa soxla.